asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi joxe kàddu yu bàyyikoon ci jëwriñ sëñ Modou Fall ji sëñ Falil Fall mu ngi ñaan suñu moom yàggal nu firal nu ko moo njaboote mu bokkal sëñ bi rakam yu baax yëpp suñu moom boole na muy kàddu yoo xam ne ma bàyyikoo ci jëwriñam ji di safaan moom sëñ Modou Moussa di wax si sa Njaay Mbeng di kàddu yoo xam ne ma bàyyi jëwriñ Sëñ Fall ci sëñ Modou Moussa di sëñ moom sëñ Modou Mbeng ndigal loo xam ne dafa dikkee nag ci jëwriñ Sëñ Tuubaa ja soppe mi baax ñëpp di sëñ Modou Mountakha ñaan suñu moom yàggal seen dund yi te wéral leen yàggal si yéen yi baax ñoom yàggal si seen yéen yi baax ñëpp mu wax nag moom jëwriñ seen xarit bi jëwriñ Sëñ Tuubaa sëñ Modou Mountakha mu wax joxe ndigal nag yow Sëñ Fall gépp nag dafa bëggoon nag su naagee ci àjjuma ji seen di doon fanee fan ba benn fan ci weer yu nekk marché bi woon ci gaar ba ndi ko si marché bi gaar ba dafa bëgg la fa ne lépp dindi ko nag def ko fi barab ban bëgg la wax waaye la fa ne lépp daan la jóg rek loolu digal waa Sëñ Fall seetal la ko digal si lu mu dugal lu suñ tubaab digal Sëñ Fall ni daan koy bokk ci rek loolu am muy ndigal ñay bàyyi ci fenn nag bàyyi ci ñenn bàyyi ci lenn loolu ndigal moom ndigal lu yaatu loo xam ne comme fooy ne rek soo neexee bokk ci ndigal si wàllu lii ndax fàttali ko lay doon bu yaatu fàttali ko doon bu yàgg fàttali ko doon bu mat sëkk ndax nekku àdduna rek la loolu topp li fi àdduna ngi nekk ndigal loolu du fay fu mu toll nii baax di ko fàttali ko waaw ndigal da ci am ndigal yoo xam ne dafa gën a yomb a téye ci am xel lii ci la bokk nag parce que booy ci gaar ba bis bu ngeen koy dindi loolu mu di mën naa yaatu lool ñi ko digal noonu dañuy jox Sëñ Fall yàlla na ci ak jàmm defee ko nu kayoon njort lu na ko liñ bëgg ci rafetaay ci mat sëkk rek daal ndigal mooy sunu dund aji dund ju ne nag lu mu gën a bëri dund rek am xelam gën a dal yaakaar bu nga dal ndigal mooy sunu dund mooy ñamee daal di naan yi kon nag lu mu ko gën a bëri rek sama xel gën a dal te ndax ñaari ndigal ci kaw yoo xam ne mel na ni wala lenn gi ci lu wér rek loo xam ne moom jëfee gu ko waaye ndigal lu mujj am ñëw ëpp doole jëm suñ Fallu Mbàkke ji baax ji si yow Mbàkke mu suñ Fallu dafay yebal jëwriñam ji nga xam ne mooy Sëñ Modou Mountakha mu suñ Fallu mu ñëw fi waxoon gaaw bi ñu jëm waaye fi ñëpp xam ne ni su boo defoon ajjuma moom si yow su déggee ñu ni bu si Mountakha Mbàkke déggee ni léegi di si Mbàkke li ma koy defloo ajjuma la woon li mu doon gaaw su déggoo ni si Mountakha Mbàkke jël Sëñ Tuubaa ji gaaw la woote kon foomu gaaw bi moom bu fekkoon ajjuma la yoroon lu maa doon rek dafay fomm moom bàyyi ba ndigal loolu yi Sëñ Tuubaa jàll ma fi loolu moom ñëpp ko noonu ndax moom amoon na ci xel ko joxe ni ñi mel ni man ci leen daan lekk ci leen daan naan te Sëñ Mountakha Mbàkke moom Sëñ Fallu ko waral bon daa dugg ci rajo bi ñu tudd Lam Fall di woote am kàddu yoo xam maa ngi koy dégg mais su suñu dégg kàddu jërëm ji Cheikh Abdou Fra moom Sëñ Fallu Mbàkke jërëm baax jooyu dugg ci rajo moom di wax ci léegi waaye ban ne si Abdou Fra dugg na rek si Mourtada am daa ne cuuj boobu gisu ci yàlla rek nga xam moom baaram nu ngootul génn sax far nu ngootul tontu ba ni mën a sax far kenn waxee wax waaye ba mu déggee kàddu Sëñ Fra rek moom nu ngootul wax moom loolu topp naa ko lu yàgg daal moom suma maaree sax su sama xel ne mandal na ma ndax nangoom gu rëy googu rek ak jëfe gi ndigal rek waaye yéen yu bari yi mu def yoo xam rek mu si wax yëpp ci téléphone bi soo ko seet na guy nag Sëñ Fallu ngi soññi mooy soññ boppam te soññ njaboot Sëñ Fall gépp na rawatina ñi xam ne seen buntu Sëñ Fall mooy suñu mbiram te tàmbale ko ci rakam yu baax yi xëy lu am ñooma mooy ñoom nooy moom am defal leen ak wér ak jàmm defal leen ko noonu muy xam ne ñoom ñëpp te bokk ñoom pas-pas Sëñ Fallu nee na ku ne soññee rek léegi boobu daal ku ne nga bokk ci moom mas na cee bokk am xel mas na cee bokk ak xol mas na cee bokk wërsëg mas na cee bokk jëf mas na bokk teew ak képp ndax ab siraan dina ko jàpp te ku mu neex sa xol képp rek bokk nga ci ndigal loolu te ñëpp la neex nag ndax safaan yaa ngi def te dëkk wala méngoo wala dëkk tubaab bi kon bu ko Sëñ Tuubaa jëloo loolu yaakaar naa
mbégte mi baax ñëpp doon ku bëggal loolu ku nekk mën nañ fekk ko rawatina nag ca bokk rawatina ku bëggal ña fay def nag léegi defati daal kàddu yaa ngoo ko nan ko boole kon su ndigal loolu jàllee ndigal la ñu joxoon ci suñu kanam rek muy ndigalul Madinatu Munawwara léegi si yoon baax moo ci tege rek lu mu gën a bari nag gën ci noonu rek ndax fan jéem ndigal loolu fay jëriñ te fii la koy mën a sàkkoo foofu des fa sàkku ndigal fii des ko sàkkoo nag am foofu la nga bëgg kon murid yi yow si mën faal gi yéen ci raw yéen kaddu suñu fàllu ngoog koo jotal ko ne faw am looy sa bopp nag ko ne jotal rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu